sama xol bi cofeel gi fees na ko baywal sama gër yaa ngi tuuru ngir bëgg kooti sama xol bi cofeel gi fees na ko baywal. mbokk yi ñi ngeen di seen ak seen toggaayu jekk yi seen muraayu sell yi seen xarkanam yi leer nañ ñu tiim seen jukki xasaa yi di ko jàng muy góor yàlla yi ak soxna yi seen laxasaa yi nekk benn rafet lool noonu la seen xol yi nekkee benn rafet lool ñu bokk kenn ku ñu dëgmal kenn ku ñu bëgg kenn ku ñu sopp di ko liggéeyal te mooy Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ay nañ sant Cheikh Saliou moom mi taxa tey nu am xéewaloo. di mbooloo mu xam seen bopp gëm seen bopp dëgmal Serigne bi nag di ko liggéeyal seen lépp ñu jël ko jox ko Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké seen addiya seen jot seen jëmm lépp ñu jébbal ko Serigne bi di mbooloo moo xam ne ay ndaw rek ñoo ci nekk tolloo ay at ñu wuy wax ja Serigne ba waxoon jox leen ma ndaw ñi ma def sa ñoom la Serigne Touba defoon sa mag ña donte yeewuñu ko mbokki taalibe yi mbooloo mii ngeen di seen dey ñoo ngi wuyoo ci fondation soppay Serigne Saliou Mbacké. fondation soppay Serigne Saliou Mbacké ñoo ngi ko taxawal ci atum 2018 mi ngi dooree ci Instagram di bërëb bu jumtukaayu jokkoo bu nekk ci internet bi ñaari ndaw yi bokk pas-pas bokk jëmuwaay daje woon fa di waxtaane dunduk Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké ci muy Serigne Saliou Sow Lapsoli ak soxna Fatima bu zone Bawal. ginnaaw ba ñu waxtaanee ba déggoo ci la ñu am xemmemteefu soppi ko groupe WhatsApp. ginnaaw ba ñu taxawalee groupe WhatsApp bi lee ñu jël lien bi tas ko ci bépp buumu jokkukaay ba mbokk taalibe yu bëree gis liggéey bu am solo bi lee ñu tàbb ci biir groupe bi. ci mbokk taalibe yooyu nag ñu mën see ràññee jëwriñ ju ñu naan jëwriñ Ibrahima Mbooj ñu naan ko jëwriñ Ibulaay Saliou. jëwriñ Ibulaay moomu nag moom moo joxe xalaatu ñu def ko fondation soppey Serigne Saliou Mbacké ndax groupe WhatsApp bi lee ñoo ngi ko tudde woon waa kër Serigne Saliou te la ñuy waxtaan ba déggoo ñu amal seen réunion bu njëkk le 13 octobre 2018 fee sa Kër Massar ci benn kër jëwriñ bu ñuy wax Baye Cheikh Ndiaye Siko jamono ji mu jiite cellule de communication bu F3S. ginnaaw ba ñu waxtaanee ci réunion boobulee ñu ni kat mënuñu taxawal mbir mu mel nii te laaj ñu ci ndigal ki nga xam ni moo fi nekkal Serigne Saliou Mbacké te mooy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Saliou. ci la ñu jàpp bis ngir ñëw Touba siyaare ci Serigne bi mu yemook le 9 février 2019 ñu fekk Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Saliou ci këram gii nekk Daaru Xudoos. bi ñu ñëwee ba gis Serigne bi ñu siyaare ko leeral ko liggéey bu am solo bii nga xam ni moom la ñuy mébét ngir liggéeyal ko Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké. Serigne bi ñaanal leen ci sant leen ci gërëm leen ci yëkkati ay kàddu ni leen lépp na sell te ànd ak pas-pas bis bu ngeen ko defee da ngeen a am ngërëmul ki ngeen di liggéeyal. bi ñu jógee ci Serigne bi ñu dem seeti Serigne Mourtala Mbacké moom Serigne Saliou ñu leeral ko liggéey leeral ko li leen Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Saliou Serigne Mourtala ni leen ko Serigne bi waxee bis bu ngeen ko defee noonu da ngeen am ngërëmul ki ngeen di liggéeyal. fondation bi door ñu tàmbali liggéey bi tàmbali yaatal liggéey bi lépp ñu teg ko ci sellal ak dëggu te daray ngistal nekku ci. ñu amal seen première assemblée générale ñu ngi ko jàppoon le 6 avril 2019 fee sa Yoff. ñu nekkoon objectifu fondation soppey Serigne Saliou Mbacké nag mooy at mu jot ñu dem ziyaare ji Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Saliou dem Xelkom amal ay rencontre gën a soññ mbokki taalibe yi leeral leen liggéeyu fondation bi. noonu lañ ko tàmmalee di ko doxee mbooloo mi di gën a yaatu muy gën a dem ci noonu ci lañu am xalaatu def ko ay zone liggéey bi di gën a yaatu ñuy gën a liggéeyal Serigne Saliou Mbacké ba août 2019 ñu amal seen ziar bu njëkk ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Saliou ñu ngi ko fekk ci këram gi nekk Daaru Xudoos ziar boobulee
fondation bi ñoo ngi dajale woon lu tolloog 700 000 francs maanaam téeméeri junni ak ñi boole woon ci lu si mel ne kecca sadla basan ak yeneen yoo xam ne donga yi dinañ ko soxla woo ñëw ziyaare sëriñ bi yëkkati ay kàddu yu mbégte jëmale ko si ñoom sëriñ bi ñaanal leen yeewi leen ñu delluwaat ci seen yi kër liggéey ba di continuer fondation bi di gën a yaatu nit ñi di gën a am xemmemteefu liggéeyal Serigne Saliou Mbacké jaare ko ci F3S ba ci atum 2020 ñu amalaat seen ñaareelu ziar mu nekk ziar bu rëy lool ñu fekkoon Serigne bi ci kër Serigne Saliou Mbacké bi ci jumaa Serigne bi génn ñu jébbal ko liggéey boobu moo ngi tolloon ci 7 millions maanaam juróom-ñaari millions Serigne bi yëkkati ay kàddu yu mbégte jëmale ko ci mbokk taalibe yi ngir pas-pas ak yéene bi ñu àndal ngir liggéeyal Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké mbooloo mu bari ma lool yéemoon Serigne bi ba Serigne bi ni leen ñaan dey bu nangoo sonal borom xanaa seen ñaan gu nangu ji da ngeen ko yowul mu ne li sunu jawriñ ji waxoon ne Cheikh Abdoul Ahad ne ñaan dey su nangoo la jël borom ndax yéen seen ñaan gu nangu gi da ngeen ko yëgut ndeysaan mu nekk kàddu yu am solo muy gën a firndeer ni liggéey bi ñuy liggéeyal sëriñ bi moo ngi koy nangu sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Saliou ñaanal leen yeewi leen ñu delluwaat ci seeni bërëb liggéeyu sëriñ bi nag di gën a yaatu ñu tasaare ko fépp rawatina ci internet bi mbokki taalibe yi di gën a xemmeem liggéey bi di ñëw di ci tàbbu ci liggéey bi di dox ba ci le 22 août 2021 ñu amal seen ñetteelu ziar mu nekkoon ziar boo xam ne nag mbooloo ma foo ko takk weesu na ko fii ci kër Serigne Saliou Mbacké bi ci jumaa ji mbooloo mu bari ma tax na ñu génn ci biti ngir dalal fi Serigne bi Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Saliou génn yéemaat mbooloo mi yéemaat njàng mi nga xam ni moom la kuréelu F3S doon yëkkati sëriñ bi ni leen la ma leen dénkoon day ba tey yéen a ngi ci ndax kat bi ñu koy mujjee jaare sëriñ bi daf ñu waxoon ni leen gën leen a farlu ci xasida yi ak ci alxuraan ji ñu siyaare ko lu tolloog 15 millions maanaam fukki millions ak juróom boole ci ñu siyaare ko kaamil boo xam ne ñoom ñoo ko bind seen loxoy bopp sëriñ Cheikh ñaanal ñu yëkkatiwaat ay kàddu comme ni mu ko baaxoo di def ndax dafa xamal fondation soppe Serigne Saliou Mbacké ni leen yéene bi Serigne Saliou Mbacké amoon ci ndaw ñi yéen ñii yéen a koy firndeer. nee na li mu yéene woon ci ndaw ñi. nee na yéene ji Serigne Saliou amoon ci ndaw ñi nangu ga yéen ñii seere ngeen ci. atum 2022 nag ñu amalaat beneen ziar wante bii yoon ñoo ngi fekki Serigne bi Xelkom daaray Jesbu mu tombe le 14 août 2022 mbooloo mu bari lool Xelkom mel ni ak màggal moom moo fa am. ngir mbooloo mu takku lool bàyyi ko fu nekk ci àdduna ñu ziyaarawaat ko kaamil ak ay xasaayit yoo xam ne fondation bi ñoo ko bind ci seen loxoy bopp ziyaara ko lu tolloog 25 millions maanaam ñaar fukki millions ak juróom la ñu ziyaare sëriñ bi ci jamono joojule sëriñ bi dellu defaat na mu defaatoon ñaanal ñu soññiwaat ñu yëkkatiwaat ay kàddu ni leen addiya ji ngeen di ma jox bokk na ci ngeen gi addiya bi sëriñ bi di nangu nee na seen sërija bii ngeen ëndaale nee na mooy ngën ji àddiya ju Xaadimu Rasuul di nangu ci loxoom. fondation soppe Serigne Saliou Mbacké nag yemuñu ci ziar kese wante lépp lu sëriñ bi bëgg ñoo ngi ciy dugal seen loxo moo tax sëriñ bi santoon leen yeesalaatu daaray Ngaabu ñu yeesal ko defaraat ko ba mu àgg ñu jébbal sëriñ bi caabi ji wante yemuñu ci loolu wut lu tolloog ñetti jàngalekat yóbbu leen sa daaray Ngaabu di leen fay weer bu dee lu tolloog 150 gone yoo xam ne ñi ngi ci biir daara ji di fa jàngee di ay soxna ak ay góor yàlla fondation bi ñëwal leen kenn ku ci nekk ñaari yére ñu dem jébbal ko sëriñ wante fondation bi baaxoo na di def lii ñu naan jëfu cofeel nag ñoo ngi ko tàmbali ci atum 2020 maanaam chaque 2 mois dañuy dajale àddiya ci mbokki taalibe yi yu bokkut ak
1150 yi nga xam ni moom lay mbokk taalibe yi di joxe chaque fin de mois ñu yëkkati koppar yu bari def ko ak dund lu si mel ni ceeb saabu ak yeneen yoo xam ne dongo yi dañu ko soxla woo si daara ji ñu dem di ko jébbal sëriñ bi. fondation bi yemul foofu moo ngi dox si social di jàppale néew ju doole ji ñi bokk si fondation bi ak ñi bokkul si fondation bi di amal ay ndogu si ay zones yu fasantikoo di ko yóbbu si hôpital yi di ko yóbbu si prison di amal ay don de sang ngir jàppale ñi nga xam ne dañoo wéradi te soxla ko. ay ndaw yi bëgg Serigne Saliou di gën di ñëw di tàbbi si liggéey bi ba yàlla dogal si benn groupe WhatsApp rek la ñu tàmbalee woon wante tey àgg nañ ci 33 zones muy ci Sénégal ak si bitim réew. yokk na ci zone yooyu mooy zone bu Thiadiaye zone Dakar zone Ndam zone Kayar am nañu zone Kaolack zone Gaye zone Louga am nañu zone Mbour zone Tivaouane zone Kaffrine zone Thiès zone Kidira zone Fatick zone Pire ba zone Bawal. am nañu zone Ziguinchor zone Tambacounda zone bu Saint-Louis zone bu Fouta ak zone Kébémer zone Diender zone Bambey UADB maanaam université Alioune Diop de Bambey zone Lambaye zone Boro muy ay zone yoo xam ne ñu ngi fii ci réewum Sénégal wante niñ ko amee foofu noonu lañ ko amee ci bitim réew. am nañu zone Côte d'Ivoire zone Gabon zone Mali zone Mauritanie zone Gambie zone Maroc am nañu zone Italie zone France ak zone bu Siin. mu nekk 33 zones yoo xam ne fondation bi seen liggéey àgg na foofu yépp ak yeneeni dëkk yoo xam ne jamono jii ñoo ngi bëgg amal fa ay zone. dara waruloo ko nag lu dul liggéeyal Serigne Saliou Mbacké bu yaatu bi lee. bu Xelcom jotee moom kenn du leen si man ndax si ndigalul Serigne bi la ñuy dem Xelcom muy si mbàcc ak jërim gerte. bokk na si taxawaay yi nga xam ni fondation bi am na ko mooy yeneen li nga xam ni Serigne bi mi ngi koy bëgg si dëkk bu sell bii di Touba. lu si mel ni surna xasida yi nga xam ni Serigne bi mi ngi koy woote. bokk na si Touba sa kanam jamono yi nga xam ni ñu ngi doon soxla lu toll ak 1 milliard ngir def ko si dëkk bi. F3S yëkkati 1 million dugal ci liggéey bu am solo boobule ngir Serigne bi rek tax na ba Muqaddimatul Xidma miy saytu jumaay Touba bi jox leen dimanche bu jot ñuy setal ak di bale jumaay Cheikh Ahmadou Bamba. mbokki taaliba yi lii mooy fondation soppey Serigne Saliou Mbacké. mbooloo nag soo ko séenee muy dem te xamoo juddu ga fan la dooree ak lu ko door boo si munta wax lu baax danga siy maanu. fondation soppey Serigne Saliou Mbacké seen xemmemteef ak seen bëgg-bëgg du lenn lu dul liggéeyal Serigne Saliou Mbacké. ñuy jëf te duñu wax maanaam seen bàkk moo nekk jëf bu àndul ak wax. fondation soppey Serigne Saliou Mbacké jëf la bu àndul ak wax. li ma sëñ Touba jiital ci yéen dama koy ànd ak yéen rek ci kaw ci kaw jiital gi mu ko jiital ngeen topp ma bu ma jiitoo di leen geesu rek bu ma leen séenu di taxaw nag leen rek bu ma geesoo gisuma leen it dinaa dëpp daje ak yéen. Bamba yaay mottali yéeneem jàng Saliou Saliou way dami yalwa déglu leen tuuti tey nu way Serigne Sall sant war na ku ne sant naan Serigne Sall